إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. li ñu déggee ci aay yooyu mooy yàlla dafay saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la ndax histoire bii muy nettali lu yàgg la moom mu doog a ñëw te du Muhammad du ab historien nekkul it ab jàngkat kon fu mu ko xamee kon yàlla rek moo ko dee kon loolu dafay tegtali na ab yonent la. danañ déggee ci loolu ne xeex bi nekk diggante dëgg ak lu dul dëgg diggante lu baax ak lu bon xeex boobu du fi jóg bukk fekk lu bon jogut fi parce que dëgg ak lu dul dëgg moom jamais ñu déggoo lu baax ak lu bon jamais ñu déggoo mooy li ñu tuddee as-siraa'u bayna al-haqqi wal baatili xeex boobu nag du fi jóg lu dul rek lu dul dëgg jógee fi bu nee ba dëgg kese ne fi xeex bi jeex na waaye fekk dëgg nga fi am lu dul dëgg ne fi xeex bi moom mu ngi fi waaw hatta yakuna diinu kulluhu lillah. danañ déggee ci aaya bi xaraam na gaafu waaw gaaf mooy arab yi dañ daan def bu ñuy tukki bu fekkee baaxañ dafa naaw xam nga baaxañ dafa am ci ron bi kii bu weex mbagg mu weex lunq bu weex su fekkee dañuy dàq benn baaxaañ bi bu naawee jox la côté ndeyjoor nga ne kon tukki mi dana neex su fekkee ne dafa naaw jëm nii côté càmmoñ bi nekkee ci yow nga ne kon tukki mi du baax soo ko fekkee mu dal il faut nga dàq ko mu naaw ba lu weex la génn parce que bu defee nii rek da ngay gis dunq bu weex bi ñu ne kon baax na rawatina nag bu fekkee daf la jox côté ndeyjoor loolu la ñu tuddee tashaa'um mu yaatu nag lool. ay man njëg jigéen laa wala man njëg góor laa bu may tukki bu ma dajeeg jigéen rek sama yoon day neex waaye su ma dajeeg góor moom du baax loolu yaa ko def ci sa bopp bi waaw ay imagination la c'est pas réel waaw soo ko gëmee rek mu nekk fi soo ko gëmu nekkut fi waaw ak façon yu mel noonu man daal su ma xëy di génn su ma dajeeg jigéen fekk man sama affaire day dal di baax mais su ma dajeeg jigéen moom kon yooyu dafa araam yonent bi li mu daan def mooy tafaa'ul dafa am tashaa'um ak tafaa'ul tashaa'um mooy gaafu tafaa'ul mooy xarfaan yonent bi da doon dox fekk ak ci benn giir mu ne ko yéen fa giir gi nu mu tudd ñu ne ko giir gi de mooy Banu Saalim mu ne isan salim naa Banu Saalim mooy tekki ku mucc yonent bi ne kon de mucc nañu mooy ba muy gàddaay jógee Màkka bi mu ñu gisee Madina ci Banu Saalim la njëkk a dugg Saalim ibn Awf mu ne famille bi mu tudd ñu ne ko Banu Saalim mu ne kon de mucc nañu mu ngi ko jëlee ci baatu salima waaw soo yu mel noonu danañ dégg ci aaya bi ne bokkaalekat yi gëm nañ yàlla wala gëm nañ amuk yàlla ba buñ demaan bay waat sax ci yàlla la ñuy waat taqasamu billaahi waaye loolu du tax ñu dugg ci lislaam masalan tawhid dafay séddale ko ñett ci buñ koy jàngale dafa am tawhidu rububiya am tawhidu uluhiya am tawhidul asma'i wa sifaati tawhidu rububiya mooy nangu ne yàlla moo sàkk asamaan moo sàkk suuf moo sàkk li ci diggante bi lépp loo xam ne yàllaa ko keree nga nangul ko loolu ñu tuddee tawhidu rububiya loolu bokkaalekat yi amoon nañ ko moo tax saa yoo leen mosee posé question na leen man xalaqa samawati wal ard la yaquluna allah dañ lay wax na yàllaa ko bind
kon ñoom nangu woon nañ existence su yàlla nangu woon nañu ne yàlla moo créé mais ban waaye tawhid boobu doyut mënut a dugal nit ki ci diine mu xam beneen tawhid mooy tawhidul uluhiyya mooy gannaaw boo nangoo ne yàlla moo sàkk da ngay nangu ne moom lañ war a jaamu loolu nag lañ mëntoon a nangu moo tax dugguñ ci lislaam kon gis nga fii ñii nangu nañ ne yàlla am na moo tax ñun ñu nga cay waat waaye d'accorduñ ne moom lañ war a jaamu loolaa lañ ci génnee parce que li ko composé boo defee genn wàll gi bàyyi ba du sotti il faut nga def yëpp waaw moo tax buñ ne gëm yàlla ñu ne al imaanu billaahi xam nga dañ naan gëm yàlla mais lan mooy gëm yàlla parce que ñaari baat képp la al imaanu billaahi mais al imaanu billaahi boobu dafay séddale ko ñeenti xaaj bu njëkk bi mooy al imaanu bi wujoodillah maanaam jaar jeeg ma juróot jooju billaahi ay bi wujoodillaahi il faut nga gëm existence yàlla nangu ne am na bu ba loolu moo lay génnee ci ñi nga xam ne dañ ne Dieu n'existe pas am na ñu d'accord ne yàlla am na yow nag boobu lañ la njëkk a nanguloo yow jullit bi yow nga nangu ne am na muy benn boo nangoon ne yàlla am na mu bi ci tegu mooy al imaanu bi wahdaaniyatillah mooy gëm ne yàlla gannaaw bu mu amee kenn la loolu moo lay génne ci mushrikuuna yey jaamu ay yàlla bokkatu la ci ñooñu parce que yow d'accord nga ne yàlla kenn la gannaaw boo nangoo ne am na bi ko ñetteel mooy al imaanu bi rububiyyatillah yàlla am na kenn la lépp lu fi nekk moo ko sàkk bu mujj bi nag nga dem jaamu ci ko mooy al imaanu bi uluhiyyatillah yent yi bu ñu ne al imaanu billaahi rek ëmb na ñeent ñi aywa kon li ma bëgg leeral foofu rek mooy bokkaalekat yi nangu nañ ne yàlla xam na ba buñ daan waat sax dañ cay waat waaye nanguñ ko xon a jàmm yàlla ne wa makaru fexe nañu ñu ngay fexeel saali pour nuñ ko reyee makaran ak fexe aywa makaru li muy tekki ci langue arabe wala aslu bi mooy booy fiir dara lu mel ni janax nga am benn fiir di ko fiir la ngay def ci fiir ba yaa xam soble la xeccax la gerte la lu janax bëgg nga def ko ci fiir bi nga xam ne bu ko gisee dafay ñëw pour lekk si ko te bu ko bëggee lekk fiir gi jàpp ko loolu nga teg fa loolu moo tudd makru appât boobu ngay teg ci fiir bi loolu ñu tuddee makru loolu la baat bi doon tekki waaw léegi nag mu mel ni pexe la boo xam ne yaa ngi koy def mais ban pexe mu bon moo tax baat makru fu ko arab waxee rek pexe mu bon la parce que waa ji mu ngi pexeel janax ji waaw loolu mu koy tegal janax ji jàpp ne dañ ko faa tegal lu mu war a lekk bu koy lal xam loolu moo tudd makru kon toujours makru mooy pexe mu bon yàlla ne wa makaru fexe nañu makran am pexe waaw dafay fedd li bu njëkk bi waaw loolu la ñu tuddee maf'ul mutlax dafa ñëw di confirmer verbe bi fexe nañ boo taxawoon foofu ak wa makru makran bii moo gën a dëgër parce que bii dafa am confirmation mooy baatu makru bi waaye ba tey façon waxin bii ñu ngi koy tuddee mushakkala ci balaaxa benn uslub la ci uslubul arab mooy da ngay jëfandikoo ñaari baat benn baat maanaam baat bi ngay jëfandikoo ñaari yoon laa bëgg a wax mais ci benn sens bi baat bi dafay walaabal foofu mais ci beneen sens bi baat bi du walaabal foofu mais pourquoi nga koy tudd c'est parce que nga tudd nga ko fële gis nga ñoom buñ ne dañuy fexe walaabal na foofu parce que fexe mooy loo am loo bëgg a def te mënuloo ko ngay seet yoon wooy jaar pour def ko loolu nag yàlla du ko def parce que yàlla amul lu ko tëg amul lu muy fexe di seet fu muy jaar pour def ko kon buñ ne wa makru makran baax na mais yàlla ne wa makar naa makran est-ce que yàlla day fexe kon lan la yàlla bëgg a wax foofu
ñoom ñu ngay fexe nu ñu nasaxalee saalihu ak rey ko waaye yàlla na mën tamit maa ngay dogal lu nasaxal seen pexe moomu. kon wa makarnaa bu mujj bi makran nekkul ne yàlla day ñëw di pexe comme ñoom nañuy fexe yàlla ngay nasaxal moom. kon ñu ngay fexe am pexe wa makarnaa ñun ñu ngay nasaxal seen pexe ma makran ak nasaxal seen pexe ma du sotti loolu la bëgg a wax aywa. annaa na ko ñun yàlla damarnaahum xalak nañ leen wa qawmuhum ñoom ak seeni nit ajmaina mboole seen yàlla ne ñu maa leen alak fa tilka loolu buyootuum seeni kër lañ xaawiyatun aji witt la dara nekkatu fa kër yaa nga noonu aywa lan moo tax na yàlla alak leen mu ne bi ma zalamu ca sababu tooñ gañ tooñ kon tooñ ya moo jur alkande ba ina fi saalika nekk na ci loolu la aayatan kéemtaan li qawmin ñeexal aw nit ya'lamuuna wow danañu xam yàlla ne képp ku xam lii kéemtaan la boo xam ne mën nga ca waaroo wa anjaynaa musal nañu allasina ñi nga xam ne amunoo gëm nañu mooy saali ak ña ànd ak moom wa kaanoo tañ nekkoon yettaquuna daan ragal yàlla wa kaanoo tañ nekkoon yettaquuna di moytu mbugalam yàlla di moytu ak moyam parce que moy gi mooy jur mbugal kon boo bëggee mucc ci mbugalam yàlla da ngay moytu la mu tere. danañ déggee ci aaya bi benn règle buy wax ne wala yahiqu makru sayyi'u ila bi ahlihi pexe mu bon du dal ci lu dul ka ko doon fexe mooy li olof di wax ne yéene néeg la borooma caay fanaan kon gis nga ñii dañ doon fexeel Saalih mais pexe ma ci seen kaw la mujj këpp. danañ déggee ci aaya bi ne ab tooñkat fu muy mujj ëllëg maanaam kër ak tooñkat fu muy mujj mooy ràpp aywa tooñkat it fu muy mujj mooy alku waaw moo tax da ngay gis ñaar ñu tombee jamono ñépp mënees na leen a tuddee kilifa waaye kii dafa nekk kilifa ci wàllu diine kële dafa nekk kilifa ca leneen gis nga bu jamono di dox kër ak ka nga xam ne dafa nekkoon ci diina kër ga day gën di naat waaye ka nekkoon ci leneen day mujj dootuñ ko xam sax fu këram nekkoon kon kër ga dafay ràpp ci saahir mais dafay ràpp ci baatin kële kër ga dafay naat ci saahir mais dafay naat ci baatin ndax kilifa yi ngeen dégg yëpp kenn ku ne am na kilifa gu mu tombeetoon koo xam ne mu ngoon ca leneen kilifa yi ñuy siyaare ji yi ñuy màggal yi ñuy dem seen gàmma yi yëpp am na ñu ñu tombeetoon ñu nekkoon ci leneen ñooñu anañu ñu xam pourtant kilifa lañu woon mbooloo toppoon ne amaana sax mboole moo leen toppoon moo gënoon a bari mbooloo moo toppoon kilifa gële waaye day mujj dootuñ ko xam parce que kër ak tooñkat ràpp rek foofu lay mujj waaw am na benn téere bu tudd Nihaayatu Taalibin maanaam mujj ak tooñkat yi noonu la téere bi tudd waaye dalay toppal tooñkat yi ci alxuraan kenn ku ne fu muy mujj rek xal ko rek waaw danañ dégg ci aaya bi ne gëm yàlla ak ragal yàlla ñoom ñaar ñooy sababu mucc ku bëgg a mucc ëllëg da ngay ragal yàlla gëm ko parce que yàlla pour mu def la nga nekk wëlliyum nga nekk aliyeb yàlla ci ñaari yore ngay jaaree mooy al iman wa taqwa boo bëggee nekk wëliyu porte baa nga noonu waaw gëmal yàlla te ragal ko waaw loolu moo lay may nga nekk wëliyu yàlla ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun allazina amanu wa kaanu yattaqun aywa bàyyi na loolu wa fàttalil luutan yonent yàlla luut fàttalil histoire moom tamit isqaala ba nga xamee ne wax na li qawmihi ñeexal aw nitam lan la leen wax atatuuna ma ndax da ngeen di ñëwal alfahishata ñaaw téef fahisha toujours fu ko alquran waxee rek mooy ñaaw téef bu fis waaw fii nag mu ngi ci jublu góor jigéen waaw ñu tuddee homosexualité parce que nit yonent yàlla loot yi loolu moo nekkoon seen mbir
wa antum te yéen tubsiruuna ngeen di gis waaw ñoom daanañ ko nëbb digg bëccëg ci kanam mbooloo mi wala dem ba ca pénc ma ñuy sumi seen tuba yu waaw moo tax yàlla ne wa antum tubsiruun duut lañ daan def guddi di ko làq déedéet bëccëg lañ koy def ci pénc ma bu la neexee def ko fa a innakum man ndax yéen la ta'tuuna da ngeen di ñëwal ar rijaala góor ñi shahwatan ngir bànneex complément circonstanciel de but xam nga sëy objectif bi du bànneexu wala boog objectif principal lu sëy du bànneexu objectif bu njëkk bi mooy xaar sa bopp parce que nit yàlla daf ko bindee mu am ay instinct yu nekk ci moom mu nekk ay besoin organique yoo xam ne daf ko war a satisfaire boo demee nag ba bëgg koo satisfaire da nga koy defee ci façon bi ko yàlla bëggee pour nga defee ko ci loolu nag moo tax islaam ne takkal soxna parce que boo ko fajut fii faj ko fee mu ngi mel ni nga xiif bu la neexee xiif bu la naqaree xiif mënoo ci dara yàlla la bindee noonu moo tax mu jox la ndigal na la lekkal mais lan ngay lekk lu dagan naka noonu it sëy noonu la mel ci nit muy ko góor ki muy ko jigéen ki boo ko fajut ci nii faj ko ca nee yaa ngi kon bu njëkk bi mooy fexe ba besoin organique yooyu mu nekk soxla boo xam ne yàllaa ko bindaale ak yow nga fexe ba fajee ko ni ko yàlla bëggee boobu mooy bu njëkk bi bu ko defee noonu nga koy jubloo ci sa bopp noonu nga koy jubloo ci ki nga ko siqat parce que moom it li mu soxla mënu ko amee ci boppam mais ci góor la ko mën a amee yow li nga soxla mënoo ko amee ci góor mais ci jigéen nga ko mën a amee donc kon kenn ku nekk da ngay yéene fekk sa bopp fegal ko sa morom loolu mooy bu njëkk bi deuxième bi mooy fexe ba njaboot juddoo ci loolu dana jur ñaar yokku xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyam comme ni mu ko waxee ci hadis fa inni mukaathirun bikum umama yawmal qiyam ñaareel ba dana tax monde bi continuer di nekk dana tax monde bi continuer di nekk maanaam nit ñi continuer di fi nekk wax naa ko fi un jour ma ne leen da ngay imaginer pendant téeméeri at yoo xam ne góor ak jigéen du ñu sëy ji góor ak sëy rek ñooy sëy góor ak góor defal téeméeri at ci sa kanam pendant un siècle boo xam ne jigéen ak góor du ñu am rapport bu baax ban monde nga yaakaar ne moom ngay gis ah oui voilà kon pour monde bi continuer le genre humain continuer di fi nekk dafay laaj góor ak jigéen di jaxasoo kon ñaar ñii lay jur kon gis naa wax naa la objectifu sëy bu ko defee nag bànneex doog a ñëw troisième bànneex doog a ñëw waaw léegi nag xoolal fii yàlla def ne a innakum la ta'tuuna rijaala shahwatan lan la ñoom seen objectif principal mooy bànneexu nañ ko am rek ay genre humain continuer seen yoon nekku ci loolu am njaboot xam seen yoon nekku ci loolu parce que njaboot du fa juddoo te it du tax addina bi continuer kon ñoom lan moo leen dese bànneexu rek yàlla na ñooñu bànneex rek lañ jiital passion boo gisee alquran ne nisaaukum xarsun lakum fa'tu xarsakum ana shi'tum mu ne jigéen ñi seeni tool lañu walla seen jigéen seen soxna yi seeni tool lañu waaw ñaari baat yor nisaaukum xarsun lakum waaw tool
la ko alxuraan tuddee. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا